asalaamaaleykum bisimilah yéeg si leen ci plateforme Luma di savoir bunt bu njëkk bi ñuy ubbi ci module gestion des dettes maanaam ci téere bi dem ci wàllu bor yi mooy sama xaalis ak xaalis biñ ma abal lan moo leen wuutale tey ci biir bunt bi dinañ ràññee lan moo wuutale xaalisu bor ak xaalis boo moomal sa bopp képp ku bokk ci waxtaan bi da nga mën a ràññee lan mooy bor da nga ko mën a tekki wala nga xam lan mooy bor lan moo ci aju lan moo tax nit mën a leb ak lan mooy aju ci yow maanaam lan moo lay war su fekkee leb nga lan moo lay war ci bor boobu nga leb ak ñu mën a gis aussi li wuutale xaalis bi nga xam ne ñoo ko moomal suñu bopp ak xaalis bi nga xam ne dañu ko abal balaa ñuy gën a sori dañu njëkk a laaj dañu leen di njëkk a laaj booy lan mooy bor mooy lan mun nañ jàpp ne bor mooy xaalis buñ la abal la ci diir boo xam ne ki la ko lebal ci diir boobu ngeen juboo diir boobu su jotee wala waxtu bi nga ko waree fay su jotee li la war mooy nga delloo ko ki la ko abaloon lu ci bëri nag su fekkee bor yi ñuy jëflante yu ñuy am ci kuréelu leblekaay yi mel ni banques yi wala mutuelle yi day ànd ak ay intérêt wala li ñu ooyee ay frais facturés maanaam suñ demee ci wàllu finance islamique nga xam ne du wax intérêt ñoom dañuy wax frais facturés waaye liñ ci mën a jàpp rek mooy bor biñ lay jox soo koy delloo fa nga ko lebee woon ci kuréelu leblekaay bi dina ànd ak tegandaay wala da nga ciy dolli leneen luy tegu ca ndeyu bor ba ca capital bañ la abaloon gannaaw biñ xamee loolu naa leen laaj gannaaw biñ waxtaanee point bi ñu waxtaanee léegi naa leen laaj lan mooy tax nit mun a lebi wala yan mbir ñoo mun a tax nit di leb su dee yéen wala man mun nañ leb ngir investir maanaam jël àbb xaalis dugal ko foo xam ne da nga koy liggéeyee xaalis bi juraat waaw nga am ci ay bénéfice fay say bor téye sa bénéfice am ci yokkute mën nañu am soxla bu jàmp boo xam ne sóoraale wuñ ko woon waajaluñ ko woon ndax daf ñoo bett te waajaluñ ko woon ñu lebi mun na ñit ndax am na loo xam ne bëgg nañ ko te amuñu dencuñu la koy jënd comme lu dem ci wàllu kër wala loo xam ne nit daf koy soxla ñu tuddee ko bien de consommation ñu àbb pour jënd ko mun naa àbb pour jënd meuble mun naa àbb pour jënd oto bu may dawal pour di liggéey mun naa àbb aussi pour jënd loo xam ne day yokk confortu kër gi maanaam daraja kër gi wala taaru kër gi yu mel noonu kon ñetti mbir ñoo mun a tax nit di leb investir répondre à une urgence imprévue ou consommer investir mooy nga dugal sa xaalis fuy génnee xaalis maanaam foo ci liggéey urgence mooy loo xam ne daf laa bett ñetteel bi mooy loo xam ne ca kër ga la jëm waaye bor bi ci gën nag mooy bi nga leb pour investir waaw waaye gannaaw buñ xamee lan moo tax nit di mën a leb wala nit di leb dina baax aussi ñu laaj leen su fekkee àbb ngeen nit dara lan mooy nekk seen warugar en tant que nit ku leb maanaam yow mi nga xam ne leb nga lan mooy sa warugar sa warugar daal yow mi leb mooy
bu waxtu ba jotee nga delloo ji la nga leboon. leneen la ci war aussi la nga waxoon ak ñoom ne moom nga leen di tegal ca lañ la lebaloon su dee ca banque ba la wala ca mutuelle ba la mooy nga teg ca la nga waroon teg aussi boole ko ak la nga waroon a fay ci ndeyu war muy capital ba nga jox ko ki la ko lebaloon muy bérébu leblekaay ba. kon gannaaw bu ñu xamee lan moo ñu war gannaaw bu ñu lebee lan mooy suñu warugar ñun ñi leb dina baax aussi ñu ràññee lan moo wuutale wala lan moo wuutale xaalis bi nga xam ne maa ko moomal sama bopp ak xaalis bi nga xam ne dañ ma koo abal. comme li ñu gis sànq suñ ci sukkandikoo mun nañ gis ne li wuutale sama xaalis bi moomal sama bopp ak xaalis bi ma leb mooy bor dafa am lu muy jar. maanaam saa yoo lebee ca banque ba wala ca mutuelle ba dana am ay intérêt yoo ciy teg ak ay frais yoo ciy teg. beneen mbir nga xam dana tegu suñ kaw bu ñu lebee mu wuute ak su fekkoon suñu xaalis la mooy suñu lebee war nañ delloo la ñu leb. su fekkee bor yi ñu def ci wàllu groupement yi foofu aussi dina am leneen lu war ki mu bëgg a jot ci bor yooyu mooy balaa muy mun a jot ci boru groupement ya foog mu bokkagum ca groupement. kon loolu su fekkoon suñu xaalis rek la loolu yëpp du ci am mais gannaaw dañoo leb war nañ fay ay intérêt war nañ fay ay frais war nañ koo delloo ca waxtu ba su fekkee ci groupement lañ bokk aussi war nañu sàmmonte ak la groupement ba wax pour ñu mën cee bokk. kon jërë ngeen jëf bii daanaka la ñu ubbee waxtaan bi mu nekk lu am solo ñu war a ràññee suñu xaalis ak li ñu ak suñu bor lan moo leen wutale. yaakaar na liñ ci waxtaanee dina am ci yéen njëriñ dina leen ñaax pour ngeen gën a xam lan mooy bor lan moo ci aju en tant que responsabilité ak aussi saa yu ñu lebee rek ñuy sàmmonte ak suñu kàddu ba delloo bor ba kañu ko abaloon ca nañ ko waxee woon ba ñuy leb. jërë ngeen jëf bunt bi ñuy dugaat nag ci kanam mooy les bons prêts les mauvais prêts mooy bor yu baax yi ak bor yu bon yi kon ñu leen di ñaan ngeen topp ñu pour ñu dugg ci bunt boobu jërë ngeen jëf.